عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يستاك بسواك رطب، قال: وطرف السواك على لسانه وهو يقول: أع أع، والسواك في فيه كأنه يتهوع. جلنك أبو موسى الأشعري رضي الله عنه مني دفا ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fekk yonent bi di soccu ak soccu bu tooy, ndax moo gën a mën a setal gémmiñ te moo gën a mot, nga xamee ni du fegetu ci biir gémmiñ gi, du la jam du la gaañ. waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy soccu mu nga jël soccu bi di ko teg ci kaw làmmiñam di bomb làmmiñam bi, nee na ba mel na sax koo xamee ni day wàcc naan loolu jàngale bu rëy dañu ciy dégg, mooy maanaam nit ki buy soccu bu tooy bu nooy moo gën ci moom, ndax mu mën a ràcc biir gémmiñam yëpp te du gaañ boppam. waaye itam ñu gis ci ni saxaaba yi dañu xéroon ci maanaam jàngat dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mën koo roy ci lépp, ba sax ni muy sottoo bàyyi ko, waaye façon sottu bi muy sottu lépp bàyyi loolu ab jàngat bu am solo. moo tax jëlee nañ ci Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qaala mu ni ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, dama ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yastaaku bi siwaakin ratbin, fekk ka muy soccoo socc bu tooy. qaala mu ni wa tarafu siwaaki, maa ngi gis bopp socc bi ala lisaanihi, mi ngi ko teg ci kaw làmmiñam di ko bopp. wa huwa yaquul naan wa siwaaku fi fiihi socc baa ngi ci biir gémminam ka annahu yatahawwa, mu mel ne ko kuy waaj a wàcc ndax li muy soccoo. kon li ñu jàng ci xadis bi mooy soccu bi ñu gën a bëgg mooy soccu bu tooy, waaye itam ñu gëm ni soccu maanaam ci jaamu yàlla yi la bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day laabal gémmiñ waaye day kontaanloo yàlla subhaanahu wa taala. waaye itam nga dégg ci ni nit ki buy soccu war naa mën a ragg biir gémmiñam yëpp, na mu gën a setee noonu la islaam gën a bëgg. waaye itam yenn saa yi mu bomb li nga xamee ni mooy làmmiñam bi heure bu ne, waaye mi ngi topp rek gémmiñam fa mu toll ci sotti ko xet ak tàngoor gémmiñam fa la loolu toll. kon loolu lañ doon jànge tey ci ñaari xadis yooyu nga xam ni da doon mottali suñu bind bi paase woon ak ci wàllu sotti. hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi